حمدي وشكر لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا لو سمائي ورضواني بلا سخط مصادري من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مغرمة من أرضها وفيها جم من سارا إن الذين إلى فسار قد قصدوا سيارتي فارقوا دار يوسارا يا من بأمدائي تاتني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بصر صلى عليك بتسليم بلا عدد باق خديم له الأشياء والقدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين معا يا من بأمدائي أن انتبه القدر صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له والاسم معتبر يا متبع يا إمام المرسلين معا يا من لخدمتي ما يستدبر صلى عليك بتسليم بلا كدر من جادني بك في دار يا بصر من الحق جالاق للاق في سبي بحق مبين الله يؤني من سبي كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى به خير مطلب وفزنا به في كل دم وفي جلب لقد صار كنزا باقيا عزة لنا يقنا به المولى عسى كل سدب إذا ما تلونا أي فزنا بما تبع على خيرنا من سره جالب الوب قهرنا به الأعداء ترى وخادنا إلى الأكرم الوهاب في البعد والقرب تباركنا الأداء وسكوا والبلاء بي وون الناخس ببدا انتفاجت بي سفرنا به ممن هدانا تلاقيا بجائلسي أمداه قد خلت دهبي عليه صلاة الله جل جلاله بعصبي أناني أبدل الاسم عليه سلام الله ما دام مصطفى وما لنا المولى بيصب سبي يا سائلي عن سبب تسيمي يوم الخروج شيخنا الخديم من داره تدعى بمكباري بيس خالق برايا الباري خرجت يوم سبت سامن أسر لخدمة المطار في زفر درب موجنيك نيتي تيمير ak fukki at ak yett lim bi dee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seete ku réere mbir day laaj yi nga xam lu mu xamul laaj leen mbiram ka leen te xamal lu kenn xamul gumba yi njàccar laa ngi tege ne wetam man ku xamul laajul ko xam xamoo la yam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal ba ma ko xol fa laayam nañ jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xamee dogalam te jéema roylu rijaalu laayi te jéema roylu kulu jaalu laayi alxayru fii ma axtaaroo muxtaaru laa fi lasiina foosukum doodaaru xad jaakum min ilaahi nooro bamba jagoo kurbaala sirda nooro bamba jaara nooni yàlla jaara fil bari wal bahri wanaala daara seytaane banneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daana nga nooni bon yaa bamba jaara nooni yàlla jaara bamba jaara ñoom jaaru na fi boo dee sëriñ saagi ko naa fi ab si قاتلت في البار لا سيطانا كبكبوا خير ولا أوتانا نوبل بانجاس بخيت أقربا نرو لسيد كرك بيوربا ومن يهاجر في سبيل الله بود ما كو يوبو فوفا دون الله digul ma wax la waral màggal gi nga xam ne Sëriñ Bamba reer demam nga are ba ama jay sasin moo di at ma moo di la lépp Sëriñ Basiru mbég ma nee na la yàlla defalan kalima fi daari defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit may na ko gaaya Mbàkke bi xidmatil xadimi bil maxdoomi في البر فضل إلى تسيمي لدام يسر
ca mbooti yoonu géej ga lay bëgg way nga xam ne Sëriñ Bambay géej ga la daan wesar ca mbooti yoonu géej ga lay bëgg way nga xam ne Sëriñ Bambay géej ga boo ko gëmul yëre jasawu sakuur jawaabi Abdullahi loolu moo wóor ne du kono demam gi wala nasraani te kon billaay ñëpp dem niiraan Bamba yabal mam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar Cerno di nuru gaynde ak baati mu jaari Ndar Ndar ba gemel nag Daaru mu dal di koy jalax mu wey Dakaaru bisum keroog la njëkk a feeñal xarbaax ngir mu du njaay maa bee la wóolu cim taax wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéeyi le ma del si jeere yomal xiyam may ramu alul bari moo tax damay ramu ji alul bari faqadi hawaay jël si na daamu fi qimati wa law maaram